Bas man yalla fi yag lol te wer ci barke baye ak bayam barke maulana cheikh ahmed tidiane serif radhiyallahu anhu may ñaan gant nak ci qualité baat bi ma len nara jox ndax choono ak soj may sant yalla bu baax di julli ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam di gëram cheikhna ahmed tidiane serif radhiyallahu anhu mom mi nga xamne loxi gor yalla yeb joti wul mom la fa loxom joti mu tibbu indil ñu waye ñu ngi ñaanal ngeermande yalla yalla ko yalla soti ci sheikhal islam alhaji ibrahima nyas bay yalla yalla yok leeram te tass ñu ci barkem bay yalla ko yalla yeeram te xare ko aljanna ciat dafa gaaw té wax nañ né dina top nit ba ci bamélam nit dana dé sax ñu né koku jarul ñaanal dem na aljanna attention motax ñu ñaanal baye ñess yalla ko yalla yéeram té xaré ko aljanna nit du reuy bu mbubu soso buñ la ko jotalé buñ la ko solalé du la jot ñi ngi gënam suñu lépp fép di suñu lunay funé muy maulana baye ousmane dieng muy goor gu bax gu doy war gu bari xam xam ku tabe ku gore ku yaatu gennaw te noyele ko ko am mbotu mu deugar ko xamne bo amé xel mu sel kesse wala nga am baxu xol kesse wala nga jang téré kesse bo xolé ci mom rek xamne wirasatu muhammad yena bay abou dem ma ngi lay sante ma ngi lay gëreum mbax yi nga wax yépp ak teranga yi ci yow la nek man tola am awma machine awma ay nak awma ay fas ma wax ak yow nga ne ma dencel sa agn denc sa rer denc sa ndek dina indi samay surga lonk samay machine bayel la tol yalla yalla fayante ak yow ci lu bax yalla yalla deugereul la yalla yalla sam la yalla yalla ar la te l'islam ni la wara deme ay julit buñ dajé war nañ mëna wolu wante ku nek war nga mëna wolu sa morom bi nga dekkal ci sa kërug bop soy tukki ne ko njabot gaangi non so ñibi seyit nako yeksina ma ngi nuyu sama sëriñ moy goor gi ngeen gis mu tok ci sama wal chamoy muy seydi bayam sa di taw bu gor ci maulana baye ousmane dieng ñing koy ñaanal yalla guddu fan ak wër diko ñaanal itam mboti bayam yalla jot lepp ci barke maulana cheikh ahmed tidiane ñu ngi nuyu itam magam muy seyda jama ñi nga xamne xamuñu ko moy yaay boy bi tok ci sama wetu nday jor momit dom la ci maulana baye ousmane ak sen benen rak bu ñu wax baye cheikh dieng muy kele ngeen gis mu tok ci wetu soxna si momit dom la ci maulana baye ousmane pour wan len rek ne li conférencier bi doon wax ne fohuñ fo folouñ te andu ñe ku ñi nax bu ñu yebalon ay talibé kessé dretam ñewut mën nañ wax ne ah mbaru liñ amut adiyé la wala liñ bayiwut tolé la waye dekk bi basman ci bopam ñewna fi yaastu may soxnam ñewna fi domam yeb ma sha Allah ñew nañ fi bay am sa ngi ni at bu jot mu ñew seyda nday jama kazalik bay cheikh nonu te yakarna ya fat fayit ñewna fi yonne na fi aussi ay gorom miraran wa takraran pour won la ne andop yalla andop nawlo wante la waye du yay nek jambi ma nek sang bi té nit ñi boy and ak ñom da ngay and ak bul and ak ñom ci seen bakkan té bul and ak ñom ci sa bakkan way and ak ñom ngir yalla yalla daf ñoo bind ci suuf ñuy dox ci kaw suuf ñun ñepp dañuy dé ñu sul ñu ci biir suuf kon ñi dox ci kaw suuf kenn gëneewul kenn lenn loolu ci ragal yalla inna akramakum indallahi atqakum
kepp teranga ci yeen budé kër la kiko gëna reey le gën ko rafetlé budé auto ci yalla kiko gëna rafetlé budé soxna kiko gëna rafetlé budé compte bancaire kiko gëna fess le ci yeen ci yalla moy ki gëna ragal yalla sama xol sédna guuy xamna né duma mëna wax wax bu jégé li fi kilifa yi jitu yépp wax waye limay déllu ci wat moy baye bu dem contant nañ bu baax so demé nal baye Ousmane wa imindin contant nañ ñun ci yalla ben leader lañ am muy yalla ci walu nubuwa ben leader lañ am yoonte yalla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci tariikha ben leader lañ am muy Cheikh Amadou Tidiane faydu nak mom ku bëgg ku bañ ben leader la yalla samp kenn lañ valider candidat muy Maulana Cheikh Ibrahim budé ci dëkk saayir yi mindin rek lañ am jang mo suñu lepp waye dañ koy dagaan ci kanamam pour mu défal ñu liñ bëgg bayes da daan wax lu bari ci ay waxam di tuddu kaolax yeen say mu tuddu sénégal yeen say sax mu tuddu afrique kon ragal pété da fay xagne wërsek suuf ci saayir si mindin lañu bay Ousmane tanal ñi ngi ñaan yalla ci barkeb domam ji su ngeen demé ngeen wax ko né mindin bëgg nañ mu bokku ci dëkk yi gën ci tundu wi bëgg nañ doomi mindin gën doomi yenen dëkk yépp téréwul nak na yenen na doomi yenen dëkk yi baax waye ñun nañ gën lé bëgg nañ fi ay milliardaire bëgg nañ fi ay président bëgg nañ fi ay mufti bëgg nañ lépp lu aduna bi di nasati wala ñukoy soxla ci luy doxal adina bi yu deg fa doomu mindin parce que dekk bi warna meuna am lool nak fu Baye Ousmane tek tankam bu fekke du suuf sumi set ci layit meuna am jiwum fa jila di set ci lima japp kon bo demé nga wax ko ne ñu koy sante ñu koy gëreum ngi fédélé suñu coloré ci mom ngi fédélé suñu jaayante ak mom ngi nango nek ay jaamam ñaari nopp lañ am benn bi ndigalam lañ koy jox jëfé benen bi térém lañ koy jox bay suñu mënul am yenen nopp nak moy duñu déglu lenen duñu déglu kenen suñu xol sedd na guuy bu lolu wé ma ngi gëreum bay Ibrahima Thiongan li bay ja wax dëgg la xeyna man la bay Ousmane tek ma nek ci bop mbolo mi man may kilifa jotaay bi dama koy nangu mais yitté bi so amé gannaaw dogolu Baye Ousmane yitté yi Baye Ibrahima Thiongan bu ñëk sax dama ko doon xawa wax né ki dafa xër ci faydu limu ñuy tek atana guñ ko amuñu xaaliss mbolo mi bari wul waye nek bobu ci ndigal la nekkon té buñu ragalon wala ñu tayal wala ñu yokkat ko non mbir mi du yexsi fi mën nako romb waye du yexsé fi ci ñun parce que baye mo né képp ko xamné yaangi carnet ñi di len dawlo faydu bi nit ñi yaw lañuy daw ñaar ñuy sey ta nobante buñu xolowé bo ci wax xamal li ngay wax bu baax ñun ak yalla nak dafa am ben relation buñu lié ñun talibé baye ak yalla ak luñu mëna def yalla mënoro ak mbon wala ak chaay chaay téel ci rool adab baye dafa wax muni bu lor jami yalla yi ñu ni bay lutax mu ni yow sax bo yoron sab jam ci kër gi bëggo ko ko lor mu ni bul tuddu ay bi jamburi la taskuranna haybam ra'in wal aib minka khadira bul tuddu mukk ay bi jambur ta say ay bi yow ñu koy gis so amé ben lamagne di wax ay bi nit ñep xamal ne nit ñi ay lamagne lañ yo kon pour ñu tuddu say ay bi yow kenn du len doy bo yoré ñaari bëtt di xol ay bi nit ñep ci sa ñaari bëdi mané nit ñi ay bëtt lañu yor buñu joggé pour xol say ayib yow kenn du len doy dëkk bi né dalal na fi jotaay bu né ci suñ buntu waye bi mën na wax né toroxal na yu bari yiko jitu won moy ndolante amna té li rek lañ bëgg ñun lay dolé ko rek ak nuko yalla ñewé fum ko ñewalé na dolé ko di am rek parce que pé yalla bi amul taxaw da ngay dem
wala nga wagne ko kesse amul taxaw de da ngay dem rek wala nga wagne ko yalla yalla def jamm ci senegal yalla yalla def jamm ci adina bi yalla yalla yekati ñoon senegal ci barke baye ak bayam barke maulana cheikh amadou tidiane cherif radhiyallahu anhu.